asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokk yi teew ñëpp di ziara bokk yëpp di fas yéene def ak fàttalante. li nga xam ne moom lañ bëgg a fàttalante tey nag mooy lu jëm ci wàllu suturaalante ci sunu biir. tey mbir mu am solo ndax sunu boroom ni mu binde doomu aadama day ku bari ay njuumte moom doomu aadama man day doon ko daa nekk koo xam ne ni ko yàlla binde ay njuumte da koy mën a gaar lu baree bari. loolu moo tax sunu boroom subhaanahu wa taala ubbi buntu tuub ngir xam na ni ñu bari ay njuumte lañ, ñu bari lu ñuy wàcc aw yoon lañ, ñu bari lu ñuy jàtt lañu. loolu nag ci yërmandeem moo tax léegi mu ubbi buntu tuub. te tuub ci boppam sax ci biir sutura lay dugg ndax mooy koo xam ne jàdd na aw yoon def na lu mu war a def. suñ borom subhaanahu wa taala nag ci mbaaxam mu ubbil ko buntu boo xam ne bu ci jaaree yàlla mën na ko suturaal jéggal ko ba loolu yi nga xam ne da ko waroon teg gàcce ëllëg yawmal qiyaam suñ borom jéggal ko noonu yi nga xam ne noonu la yàlla di suturaale jaam bi. ndax ëllëg yawmal qiyaam yonent bi alayhi salaam nee na ab jaam dana def ay njuumte fii yu bare bari ci àdduna ay bakkaar bu yegsee ci kanam sunu borom day jàpp ne tey moom du baax. nee na sunu borom da koy wax ni ko na ma la suturaale woon ci àdduna ba kenn xamut la nga defoon ci ñaawteef noonu laa lay suturaale fii tey. kon sunu borom moom ci boppam day doxal sutura suñu digganteeg moom te loolu bu ko neexoon mën na ko bañ a def ndax moom dara warut. moo tax nag jaam bu nekk war di suturaal mbokkum jullitam wala sax nit ak nit rek koo xam ci moom daal loo xam ne soo ko waxoon loxo dem gimiñ te du yóbbaale ab tib lu mel noonu boo ko xamee ci moom da nga ko war a suturaal. te sëriñ bi day wax ci nax bi ni kuy xaw yi sutura si nit ñi di xotti sutura si nit ñi nga xam ne lu mu xam ci nit ñi ñëpp mu siiw kooku yi suñu borom dana xotti ay suturaam dana ko weer. ku weer nit ñi yàlla weer la te yàlla nag ku mu weer moom ñëpp xamal la. yonent bi alayhi salaam wax na ci xadiisam daan ne ku suturaal mbokkum jullitam yàlla dana ko suturaal adduna dana ko suturaal alaaxira. dellu waxaat daan ni ko xam ci mbokkum jullitam aw ñaawteef waaye nag mu nëbb ko suturaal ko nettaliw ko kenn noonu yi mu suturaale mbokkum jullitam ëllëg yawmal qiyaam noonu la ko suñu borom di suturaale. kon ay xadiis yu baree bari ñëw na ci, ay njàngale yu baree bari yu jóge ci yonent bi alayhi salaam ñëw na ci, ay njàngale yu baree bari yu jóge ci sëriñ bi ñëw na ci. ba ci alxuraan sax boo xoolee su fekkee ne ab jullit daa def loo xam ne waru koo def juum na, alquran bu ñëwee du ko adressé daal di wax ne daal di diw sàngam lu tax nga def nangam déedéet. bu ñëwee buy wax day wax ak jullit ñëpp daal di yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm nangam loolu lay wax. te fekk ne xëy na njuumte loolu kat aay boobu la ko taxoon a wàcc kenn nit la woon waaye yàlla moom bu ñëwee ci suturaam du adressé kooka. te loolu bu ko defoon mën na ne bu fekkoon léegi def na ko mën na ne xawit sutura mën na ci am ndax fekkoon def na ko kon mën nañoo wax ne loolu kon xawit sutura mën na ci am ndax kon su boobaa tur woowu day nekk loo xam ne kooka aw turam day nekk loo xam ne day des ba faaw ñu di ko jàng. nga xam ne kon loolu mën naa nekk loo xam ne lu métti ci ay sëtam lay doon nga xam ne seen maam moo defoon lii ba yàlla tudd ko ci alxuraan tudd aw turam. léegi moo tax suñu borom ci wax yi nam bi muy wax ci alquran ak suturaal gi muy suturaal doomu aadama moo tax kenn du def njuumte mu ñëw dal ci kawam ne ko yow kat lu tax nga def nangam ak nangam waaye buy ñëw da koy adressé si jullit ñëpp. même yonent bi alayhi salaam yi noonu la doon jëflante ak saxaaba yi ku masaa def njuumte ci ñoom donte kenn na ko def te xam na ko day dajale mbooloo mépp daan leen lu tax ngeen def lu tax nangam ak nangam am
waaye du jaar mukk ci turu ko ba ci sëriñ bi it noonu la doon doxalante ak taalibe yi sëñ Basiru day nett li ci Minanul Baaqil Qadiim wax ni sëriñ bi ci biir kër gi bu mosaa dox ba gis koo xam ne day def loo xam ne jaaduwul moom bu fekkee ne moo la njëkk a gis yow mi nga xam ne yaa def lu jaaduwul bu la njëkkee gis yow dana fexe ba yow doo ko gis day dëppaat ndànk fexe ba doo ko gis bàyyi la nga yeggale la nga doon def su ko defee nag war gi mu war ci moom muy digle lu baax ak tere ab safaan moo tax dana dajale mbooloo fexe ba kooke yi nga xam ne moo doon def lu mu mbërta def mu fexe ba mu bokk ci biir mbooloo mi su ko defee nag mu waxtaan ci biir moomee jàjji ca nga xam ne kookee bu fekkee am na xel dana xam ne mun na sëriñ bi di waxal te mënoon na ko woo yedd ko ci kanam ñëpp waaye du ko def ndax loolu am na ñoo xam ne boo leen yeddee ci kanam mbooloo fetteerul la ji def maanaam li nga xam ne moom nga leen doon tere dañ koy gën a def waaye am na nag façon boo leen koy teree seen kersa dana tax ñu deltu ginnaaw kon loolu lépp ci biir sutura lay dugg mu doon loo xam ne nag kenn ku nekk da nga ko war a sàmm sa digganteeg say mbokki jullit lépp loo xam ci ñoom wala loo xam ci nit loo xam ne soo ko waxee ab deram yàqu tax duutu jar dara ci penc mi tax ñëpp am bët yu ñu koy xool loolee da nga koo war a nëbbu ndax kenn ku nekk ci ñun da ngay xalaat ni kat kii nga xam ne moom laa xam ci moom sikk ndax bu ma fekkoon li ma xam ci moom moo ko xam ci man ndax kon dana bëgg ma weer ko ci penc mi ndax daal man saa bopp danaa bëgg ñu weer ma ci penc mi ndax danaa bëgg daal kenn xawi sa sutura te kenn ku nekk ci ñun bëggul loolu kenn ku nekk ci ñun am na loo mas a def loo xam ne sa diggante ak sa borom loo xam ne bëggoo kenn xam ko kon ni ngay suturaale sa bopp nag bañ kenn ku lay xamal dara noonu itam nga war a suturaale say mbokki jullit léegi nag ci jamono ji moom nekk jamono joo xam ne doy na waar tolluwaay bi doy na waar ci xottante sutura gi ak wuññeenti ayib yi ndax day mel ne nit ñi moom xam lu ab safaan ci seen mbokk wala seen mbokkum jullit ba dem tasaare ko day mel ne moo leen gën a lekk ak naan loolu nag bu ñu fa tollee loolu yàqute jikko la kon war nañoo delloo si waat xel yi xam ni nag du ñu ay bàyyi ma ay nit lañ te nit nag ay màndarga moo koy def ci nit ndax bu fekkee rek yor ay loxo ki tànk yor bopp yor aw yaram loolu moom képp kuy nit rek suñu borom subhanahu wa ta'ala bindee leen na noonu maanaam am nga loolu daal waaye nag la tax nag ñu mën a wax ne kii ne nite na loolu ay jëflante moo koy def ci diggante nit ak nit kon loola mbir la moo xam ne moo jar a bàyyi xel la